ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. bisimilah mbokk yi ñu ngi leen di nuyoowaat baax di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko mbokk yi tey ñoo ngi fii ci Mbàkke fii ci Ndar Fall Abdoulaye Fall Ndar di ñaanal baax ki fi toogal sëñ Talla Ablaye suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko mbokk yi kan mooy sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Ablaye Fall Ndar mooy doomi maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne Ndar la gënee jamono waaye soxna Fat Fall Wade mooy waajuram mook sëñ Fallu ñoo bokk ñaari waajur nekkoon jàmbaar nag waaye jànge foofu noonu nga xamante ni mooy Ndar wax nañ ne keroog bi nga xamante ni waajal nañ sëñ Fallu ngir mu dem ci guerre bi wax nañ ne keroog bi sëñ Fallu demee des fa ñu waajal sëñ Ablaye soxna Fat Fall dafa ñëw ci maam Cheikh ne ko Fallu de dem na te Ablaye ngi nii di waaj te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ñaari waajur mu ne ko soxna si Ablaye dina dem ba ñëwaat ba ñëw fii toog sama sées bi te yooyu yaay ñëw bar kooku nag mooy tey jii sëñ jàmbaar lool jël liggéey ba baayam bi yóbbu ko foo xamante ni fu kawe la waaye tamit yóbbu yoonu baayam bi sëñ Talla mi nga xamante ni moo di ñaanal sëriñ siyaar baax tey ñaanal mboolem jabatug Ablaye Fall Ndar gépp di siyaar mboolem taalibe yëpp sëñ Talla di jàmbaar joo xam ne fi baayam bàyyi woon liggéey bi da koy yokku nekk koo xamante ni koo xamante ku mën a maslaa ak doomu aadama waaye sëñ Talla nekk koo xamante ni ku bëgg liggéeyal Serigne Touba la ku bëgg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la kon daal tey ñoo ngi fii tey ci kër sëñ Ablaye Fall te fas yéene la wane leen ndogo yi comme niñ ko baaxoo defee ak suñu caméraman ñu xool dellu siwaat te dinañ ànd yéen ba ci bi koy jébbalee Serigne Amdi Fall defee ngeen a gis lépp incha allah rabbi ñu toog ak soxna Ami Gueye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi soxna Ami ñu ngi lay nuyu di la ziar di la laaj rek ci liggéey bi waañ bi nan ngeen yore liggéey bi ak bu ngeen xëyee lan ngeen di njëkk a def ba tey heure bi bu jotee ni ngeen koy jébbalee ki fi nekkal Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare te di la baalu àq di la baalu àq di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. di ñaanal sëriñ Talla Modou Ablaye Fall yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal sëñ Modou Mbenda yàlla na fi yàgg te wér sëñ bi waañ wi moom nii nu koy dundee mooy bu nu xëyee ay 4 heures la ñuy jóg bu nu jógee 4 heures jubal si fii bu nu ñëwee fii dañuy daal di jëkk a yóotu pomme de terre xolli ba mu yegg nu fij ko ba mu yegg nu yóotu suñ soble xolli soble ba mu yegg nu tracé ba mu yegg nu jëm ci sunu ndawal dëbb sunu muusal marina ba mu yegg nu taal sunu muusal ba mu egg bu nu muusalee ba noppi daal di teggi di xaar ndigal li bu sëñ Xaadim Ndooy mi nga xam ne mooy jawri ne waañ wi moo soxna Bintu Njaay heure boo xam ne heure bi jot na suñ ñëwee ni ndigal li taal li jot na nu dog di taal
commencé saaf suñu pomme de terre bu nu saafee suñu pomme de terre ba pare commencé ci ndawal gi bu nu yeggalee teggi nañ suñuy cin fi mu toll nii toog di xaaraat ndigal heure bu ndigal li jotee nu yàq suñuy ndogu yanu ko yóbbu fa kilifa ga bu demee mu ñaanal nu daal di koy yanu yóbbu ca sëñ ba sëñ ki fi nekkal Baye Fall sëñ Modou Mbenda yóbbu ko fa bu nu demee mu ñaanal nu dellusiwaat di xaaraat suba noonu daal lan nekkee ci fii. man na maa xam comme bu ngeen xëyee ni ngeen di organisé woo kenn ku ci nekk heure bi yéen ñëpp yéenay bokk benn heure bu ngeen yegg si fi. maanaam nag da di bokkunu fu nuy jógeendoo ndaxte kenn ku nekk ak fa ngay jóge ñenn ñu nekk ak seen waruwaay mooy tax te waruwaay yi yenn saa yi dana xaw a jafe maanaam daal heure bi nga xam ni saal moo ci gën a surtout moom daal 4 heures heure bi ñuy julli suba moom dina fekk moom ñu baree bari agsi fii ci kër gi heure bi ñuy julli suba dina fekk daal ñu baree bari agsi fii ci kër gi kenn ku ne boo xëyee sa waañ sa cin da ngay daal di yóotu sa soble teg fi sa waañ nga commencé nekk ca di xolli waañ yi moom cin yi kenn ku nekk sa njiitul cin waaye kenn ku ne boo ñëwee sa pomme de terre ak sa soble moom ngay jël teg boo tegee xolli ku ñëw ko boo ca bokk ca sa waañ ñëw dal ci yow ñu xolli ba sa liggéey yegg bu nu noppee itam sunu lépp benn la ku yeggale te sa morom yeggalewut da ngay daal di ñëw jàppale sa morom ba mu yeggal bu ko defee ñëpp yeggalandoo ñu commencé jublu ci liggéey bi bu lépp paree nu dem ca sëñ ba mu ñaanal nu yóbbu. yan sart ngeen teg ci waañ yi pour ñiy togg ni ñu war a ndax ñam wi dafa war a sell. waaw sart yi ñu teg ci waañ wi itam fas nañu yéene den ko sellal ba mu sell ndax bu nu jógee kenn mooy xorom ci nii cin lu ne kenn na koy xorom te ni mu koy xoromee itam heure bi nga xam ne moom la ñuy ndog yi doog a commencé deenu natt li nga xam ne moom la ñuy xorom bu fekkee ni noppi nañu da nga ko ñam bi nga koy ñamit doo ko ñam pour wanaasu ko da nga koy ñam ci sa làmmeñ xool ba xam li nga xorom yi normal na wala normalut bu fekkee ni normal na nga daal di yàbbi la nga ñaman daal di bàyyi noonu heure boo dikkatee loolee nga xoroman moom ngay nattaat xorom ko bu fekkee ni nag ëpp na itam nga wàññi la nga xam ne si moom nga xoroman da continuer ca noona nag dootoo ko bàyyi moom boo ñamee xasee ñam benn ba xam ne lii normal na dootoo ko ñam saa yoo ñëwee nekk te la nga nattan moom ngay nattaat xoroman. kon bis bu nekk cofka bi benn. bis bu ne cafka li benn lay doon doore bi benn lay doon saaf bi benn lay doon te noonu ko fas yéenee sellal ndax kenn bëggu ci loo xam ne si da nga ci andil muy gàkk-gàkkub ëllëg ndax ku ne bëgg nga na muy war a selle nga doxale ko ni xam naa ni bala nga kenn ku ne bala moo teg ndabam dana ko raxas ba mu set danañ raxas suñuy pomme de terre raxas suñuy soble yi sax bañ nañ ko bu ñu ko daggee ba noppi loxo yi koy dagg dana tax dañ koy teg fee raxasaat soble yi ba mu yegg ñu def ko ci suñuy inde siitalaat ko ba mu siit ñu dog di mariner son soble noonu lañ koy sellale. kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar fii ci toog ak Serigne Talla Ablaye di xalifa Serigne Ablaye Fall Ndar mboolem njaboot gi gis ngeen ndogu yi mi ngi waaj a jóg ñu ñëw fii nag ngir fas yéene waxtaan ak sëñ Modou Xabane Ndiaye ci lenn rek ci dunduk Serigne Ablaye Fall Ndar ak taarixu ndogu yi rawatina tamit ndigal li nga xam ne am na ko ci xalifa bi di Serigne Talla ngir mu yëkkati kàddu yi lu jëm ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal Serigne bi sëñ Modou Xabane ñu ngi leen nuyu di la siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaar di leen bëgge di ñaanal suñu Muntaxa sa borom yàlla ko fi loolu te wéral ko dafa ñaanal suñu andi Modou Mbenda dafa ñaanal suñu jàmbar ji ñu dendal mooy suñu Mamadou Talla Fall monsieur Ablaye Fall Ndar moom mii nga xam ne tey jii mooy suñu Ablaye Fall Ndar képp koo xam ne dañuy tudd suñu Ablaye Fall Ndar di la tudd mooy sa jëwriñ kon nag Fall Ndiaye kooku suñu sag la suñu tiitar la suñu lépp la
ñoo ngi koy ñaanal saa borom yàggal ko fi saa borom wéral ko saa borom dolli ko kattan ba liggéey bii muy liggéeyal waajur mu tedd wa di ko liggéeyal maam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall saa borom yóbbu ko ci fu kawe suñu njot ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall di siyaare bu baax waa télévision bii nga xam ne moom laa jëflanteel di la siyaare bu baax. sëñ Modou Xabane buñ bëggoon a xam tuuti ci taarixu ndog yi ak Serigne Ablaye Fall Ndar ci boppam. waaw taarixu ndog yi ak Serigne Ablaye lu yomb waxtaane la ndax ku ne xam na ni ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo sosu yoonam Cheikh Ablaye lim doon Cheikh Ibrahima Fall kenn doonu ko Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Mortalla Fall yaakaar naa 1954 la fi jógee ba 1975 lépp Serigne Ablaye Fall daal moo fi nekk te saa su ne nii ñu koy defee ci ñoom lañ ko royee ndax ko maam Cheikh Fall doon defee noonu la ko Serigne Moustapha Fall doon defee noonu la ko Serigne Moustapha Fall doon defee noonu la ko Serigne Mortalla doon defee Cheikh Ablaye Fall Ndar it noonu la ko doon defee ba tey jii fii mu àgg nii mën na la wax Cheikh Ablaye bokk nañu fi àggale kon wér na ni liggéey na ci liggéey boobu si leer na dara du ko dindi kon liggéey bi noonu nooy comme maam Cheikh Fall Sëñ Tuubaa joxoon ko si ndigal ni ko damay am gan daa bëgg nga teerule ma ko yàlla dogal muy maam Cheikh Fall xam ne weeru koor wi la mu jël weeru koor wi di ci togg ay ndog di ko yëtal sëriñ bi daa ko def ci ay bool di ko yët sëriñ Touba di ko def ci marmetu sëriñ bi di ko yët ak lépp lu ne fu ne mu jaar fa mu doonoon loo xam ne jël bi ne ko xaw a sew la yàlla dogalit ñu dem ba mbir mi agsi fii mu agsi maam Cheikh Fall waxoon nit ni ku ma ci defal ab tànk ma warul la àjjana ci tënk rek ma warul la àjjana loolee nag ñi nga xam ne lu baax moo leen ñor lu baax moo leen tax a jug te alxuraan wax ne lan temps la bi raxataatu fi ma tuhibbuuna suñ borom wax ni ku jël la nga gën a bëgg jox ma joxal la nga xam ne moom nga gën a bëgg te nit koo gis muy dund àjjana ko tax a jóg ñun nag suñu àjjana suñ jullee suñu wóor yëpp mooy liggéeyal sëriñ bi ndax maam Cheikh Fall noonu la ko doon defee yàlla dogal noonee mu ko doon doxee ñu ko koy doxee ba njaboot gi jotti di ko defee nii mu koy defee sëñ Mortalla nag nii mu koy defee mooy ne ko magam ji baax gi doon defee sëñ Modou Ablaye ndax sëñ Ablaye bi mu fi jógee 75 ki ko wuutu sëñ Modou Ablaye lu tudd di ab taawam sëñ taala mi keroog bu sëñ Modou Ablaye toogee di sëñ Ablaye Fall Ndar la jàpp ne sëñ Ablaye Fall Ndar demul fenn mi ngi fi def ko baay def ko sëriñ def ko mag def ko xarit def ko lépp lu mus a digle sëñ taala nga ca lu mus a tere kenn mus a gis sëñ taala loolee ci la nekk ba tey jii mu doon sëñ Ablaye Fall Ndar mat ko sëkk nag toog fii uuf mbooleem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi sëñ taala moo leen wuuf doon seen baay doon seen maam doon seen sëriñ doon seen xarit doon seen lépp noonee ko waajuram doon defee nag magam ci doon ko defee sëñ taala da koo yokk waaye amul lenn lu mu ci wàññi ndax defe naa ne fii ku fi ñëw xool fii kër gi at yi weesu ak fii mu toll nii nga xam ne kenn Cheikh Ablaye Fall Ndar loolee nag ñun xam nañ ko bu baax te jàpp nañ ko mu ànd ak ay rakam yu baax nag ñoo xam ne déggal nañ ko tamit wax dëgg yàlla am fa mu tegoon Cheikh Ablaye fa lañ ko teg ku mel ne sëñ Fallou Fall da nga xam ne moo topp ci moom ak soxna Mbène mii nga xam ne moo ngi fi ak ku mel ne sëñ Moudou Anta ak ku mel ne sëñ Moudou Mamoun ñoom nga xam ne ñoom ñoo ay rakkam yoo xam te ni ñoo sa si ginnaawam rek lépp loo xam ne lu mu digal ma nga ca lu mu tere ñoom néew ñu ca ànd ak tamit ay seen i rakk yu jigéen seen i jigéen ku mel ne soxna Maam Say Fall ak ku mel ne soxna Jee ak ku mel ne soxna Roqaya sama mos waaw kon ak soxna Maam Maram ñëpp ñu ngi fii ci liggéey bi nekk ci di ko doxal na ko dox ak suñu maam Cheikh ma nga xam ne mooy caaram Cheikh Ablaye ñu naan ko suñu maam Cheikh tam nekk Ndakaaru ñoom tamit ñu ngi fii ci liggéey bi ñoom ñëpp jàpp ci rek ak njaboot geeg ñëpp. Yeah.
borom baax la ndeysaan sax nga noo jàpp jaañ ba ngeen di maye Cheikh Ablaye Fall Ndar boo doon xare la fa gën ko du ñibbi ndeysaan bu doon ba doon Fall Ndar yu jeex waaye gën ko du ñibbi ndeysaan ay waay ñu borom baax bale mbaa ngërëmo baramba baramba ngoromo dili baramba baramba ngoromo ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.